damaa bañ baat boo xam ne da ngeen koy dégg rek suba ngoon nit ñëpp sax maa fa nekk naan ko àddina luy àddina ndax diggante asamaan ak suuf mooy àddina ndax suuf si ci bopp mooy àddina ah lan mooy àddina ah biir suuf si kon du àddina ñi dëkk ci suuf terrain yi nag kon ñoom nekkuñu àddina ah bu fekkee ne kaw gi ak suuf gi donc mooy àddina ñi dëkk ci suuf terrain yi nag ñoom ñooñu àddina la ilaha illallah ah ah yow gis nga yaa ngi muy yóbbu ca xama li ngeen di jàng muy xama géographie la xama géographie juróomi continent yi mooy àddina ah continent yi ci àddina bi maanaam léegi juróom yi rek moom mooy àddina ah dafa ne war maal xalaatam xalaat dama la joxe de ah léegi aywa sëñ Aboubacar ak Abdou Karim léegi ajo ay fan ak i bis xam ngeen leen wutale ay fan ak i bis waaw ñun ñaar benn lañ nga ne yàlla nga guddi fan laa lay wax wala yàlla nga gudd fan yàlla nga guddi bis mu lay ñaanal donc yàlla nga guddi bis laa lay wax wala yàlla nga gudd fan ah kon kay xanaa man teqale na waaye est-ce que sañ naa laa wax yàlla nga guddi bis kenn du ñaanal naa ko yàlla nga guddi bis loo wax yàlla nga gudd fan wolof bu ne bis jant bu fenk la ak jant bu sox loolaa di bis bu wolof ne bis loolu la ci jublu bu ne ay fan nag ak dund la ci jublu bu lay ñaanal yàlla nga gudd fan mooy yàlla na nga gudd sa dund gi la yàlla jox ci àddina yàlla na gudd day ngi teqale diggante al umru olof al umru du ko tudde ay bis déedéet lu mu koy tudde ah ak dund ay fan la yàlla nga gudd fan mooy ak dund léegi naa ñëw ci àddina dama jàng jenn laaye léegi ci suñu borom yàlla du joxe niral ci àddina ne wadrib lahum masal alxayaati dunia dafa am lu ñu tudde alxayaatu dunia baatu dunia ci làkku arab ah mooy lu suufe mi ngi jóge ci danaa ya dunu wan wala mu jóge ci ab danaa atu gi firi lu xeebo wala danaa gi firi jege danaa gi firi jege wala danaa ak gi firi ak suufe ñàkk solo addina moog laafum yoo lu ëpp fa yàlla man lu ci ëpp gànjar addina ak laafum yoo ah laafum yoo yent yàlla Muhammad nee na sallallahu alayhi wa sallam xadis bu wér péng la nee na addina ci boppam bu tollu woon fa yàlla ne laafum yoo kon ab yéefar du fi naan ak dox addina bu tollu woon fa yàlla ne laafum yoo maa saqa minha kaafiran sharbata ma kon ab yéefar du fi naan ak dox loolu li muy tekki mooy kon tolluwut fa yàlla ne laafum yoo kon laafum yoo sax moo ëpp gën a gànjaru loola nag lu xeebu la moo tax suñu borom yàlla ne nit ñi dama bëgg
nga joxal ma leen niral ci dunduk àddina jii mooy lan. kenn ku nekk suñ dee dama ko xaw a yab tuuti moo tax ma mel ne ko koy jubante waaye li waxoon wér na. ki génn àddina ruuga moo génn àddina waaye yaram mi ngi def àddina xam loola maanaam ruuga moom nekkatu fi ruuga nekkatu fi kon génn na àddina bu ñu ko waxee lañ si jublu ruuga dem na ruuga génn na nekkatu ci dund àddina waaye nag yaram yi moom mi ngi def fii ci àddina waa àddinaa koy sang waa àddinaa koy suul waa àddinaa koy julle xam ngeen baax li mu wax kon daa tey ci ak wet ma ëlbati ko moo tax wolof yi dañ naan waaja génn àddina fekk sax mi ngi ci biir àddina waaye dañ caa jublu ne bakkanam mooy ruuxam nekkatut àddina dégg nga su ko defee kon dunduk àddina gi suñu borom yàlla nee na kama in anzalnaahu min as-samaa daa mel ne ndox moo xam ne daa koo wàcce mu bàyyi ko fan mu bàyyi ko ci kaw ngay wax as-samaa li muy teg ci arab mooy kaw mooy as-samaa mooy kaw moom la wolof di wax asamaan moom ak téeg la koy wax ab téeg sax du asamaan donc lépp lu kawe rek ab téeg la ba fii imaam di taxaw sax tiim maamu mi man nañ ko wooye ab téeg moo tax niir yi nga xam ne ci la ndox mi di bàyyi ko nekkul ci asamaan wa sahaabil musaxari bayna samaai wal ardi ndox mi ci niir yi lay bàyyi ko te niir yi nekkul ne dañoo tax ci asamaan niir yi boo waroon ci ab avion dañ koy gis ci sa suuf kon niir yi nekkul ci asamaan kon asamaa mooy kaw rek maanaam borom bi nee na daa mel ne ndox moo xam ne dan koo wàcce mu bàyyi koo fan ci kaw mooy kon ab taw dégg nga léegi ndox mi nga xam ne daa bàyyi koo ci suuf nga am ci teen ndoxum teen wala ak fayaan wala ndox mi nga xam ne jógewul ci kaw moom naka jekk fii ci suuf la nekk muy lu mel ne ak géej ak lu mel ne ak dex ndox yooyu misaal mi yàlla saa borom bëgg a joxe du ko joxe ci ndox yooyu ndax ndox yooyu jógewul ci kaw ndox mi jógee ci kaw moo ànd ak barke am li ñuy wax particularité am ak jagle mooy ak xusuusiya ndox moomu li mën ci gàncax ndoxum teen mënu ko ndoxum géej mënu ko ndoxum dex mënu ko ndoxum sayaan mënu ko tashbih bii dañuy wooye tashbihu tamsil mooy nga jël dara di ko nirooleeg ay yëf maanaam du ndox moo xam ne daa jóge asamaan képp mu jeex de déedéet faxtalata bihi nabatul ardi maanaam faxtalata ku mën a tekki faxtalata lu muy tekki mu jaxasoo al ixtilaaf mooy jaxasoo déggoo ñu naan foofa day góor ñaa jigéen ñi dañ faa ixtilaaf bu mooy dañ faa jaxasoo léegi faxtalata jooju ana faa'ila nabatul ardi gàncaxu suuf si moo jaxasoo bihi baa u sababi yàlla maanaam ci sababu wàccug ndox moomu noonu ci la gàncax gi jóg róogaloo est-ce que xam nga li ma wax gàncax gi ci boppam boo gisee bu ñuy màgg dañuy jaxasoo lan moo ko waral bihi ci sababu ndox mi ci boppam ci la gàncax gi jóge róofaloo jaxasoo xam nga ne baax loolu mooy su fekkee damay jël nabaatul ardi def ko bu nekk faa'il wa illaa dañ naan wax ji li mu waroon a doon mooy liñ miin mooy ndox mooy ñëw jaxasoo ak gàncax wala gàncax mooy jaxasoo ak ndox ndox mooy ñëw jaxasoo ak gàncax wala gàncax mooy ñëw jaxasoo ak ndox
ah ndox bi muy ñëw fekku fi gàncax bi ndox bi muy jógee asamaan di ñëw fekku fi gàncax bi nu muy jaxasoo ak moom xanaa looy jaxasoo da nga ko fay fekk ah waaw léegi gàncax moo ñëw jaxasoo ak ndox gàncax moo ñëw jaxasoo ak ndox wala ndox moo ñëw jaxasoo ak gàncax en réalité li ñu naan en réalité gàncax mooy ñëw fekk ci ndox jaxasoo ak moom gis nga boo jiwoon fii nii ah ba noppi sotti fii am ndox fii di tooy reen yi nekk fii bu ñuy dem fuy jëm te ndox ma lañ jëm reen yi nga xam ne ñooy bàyyi ko ci gàncax gi bu ñuy dem fu ñu jëm te ndox ma la ñuy dem kon ñoom ñooy fekki ndox ma jaxasoo ak moom loolu moo tax reen yi nga xam ne ñoo nekk ci garab yi nga xam ne fii dañoo am ay peer reen yooyu fa ndox ma nekk reen yi foofu lañ jëm léegi nag kenn ku nekk reen bu ci nekk la ngay am ca ndox ma reen bi yàlla da koo bindee noo xam ne dafa am ay li ñuy wax ay masaani bi maanaam daa mel ne dafa am ay bën yu tuutee tuuti yoo xam ne ndox mi da cay jaar di yéeg topp reen ba di yéeg ba àgg ca xob wa daa di nëtëx daa di wert léegi su fekkoon ne da ngaa bëgg a wut pompe boo xam ne li muy liggéey mooy jël ndox mi di ko pemp muy yéeg ngir fekki maanaam xob ya fañ nekk loolu day na fëkk ab liggéey waaye yàlla ni bind ndox mi binde ko jëmmi reen yi te lépp ami reen mooy reen ci boppam ñooy fekki ndox ma fañ nekk ñuy jël ca ñoom jël ci ndox mi seen lan seen wàll di ko yéegal muy dem di fekki lan xob ya moo tax reen yi lu la ëpp luñ koy roose xob ya gën a lan gën a naat xob ya gën a naat léegi borom bi nee na daa mel na ndox mu ma wàcce mu jóge asamaan ba mu ñëwee benn nga ne maanaam ndox mi ci boppam gàncax gi moo ñëw jaxasoo ak moom wala su la soobee itam nga ne ndox mi bi nga xamee ne gàncax gi daa sax te sababoo ci su ndox mi gàncax gi daa mujj lan róofaroo léegi nag mi ngo daa fekk si ndox bi waaw mi ngo léegi nag boo demee ca suuratu Yunus nee na mimma yakulu naasu wal an'am léegi gàncax gi bi mu saxee ba àggal am na ca loo xam nit ñi ñoo koy lekk am ci loo xam ne jur gee koy lekk ndax liy ndox mi di saxal lépp du nit a koy lekk war na ci nit di lekk gerte jekk rek si Abdou Karim daa ngi gerte naan gerte yow gerte xam naa da ko gerte xam naa fa faax na bëgg nga ko li bëri lépp yow xuma dara naa ko jënd rek gerte da xam naa ko ok ci biir wax laa xam waaw bu nga nit boo ko boole léegi bëree bëri ba mu fekkee ne bëgg lay dégg dugg waaw notta jëndal la gerte nga xam léegi gerte nit ñee koy jëfandikoo am déet ak lan dugub ak lan xaal du jeex am na ci yoo xam ne jur gee koy jëfandikoo moo ne day léeg-léeg jur gi bokk nit ñi ni ñuy jëfandikoo waaye nit ñi day jël la ca gën a baax bàyyi la ca def gerte noonu la demee ngooñ ma wala ñebe nu noonu demee léegi nag naat na mimma yakulu naasu wal an'am hatta ida axadat al ardu zuxrufaha wa zayyanat bu ñu demee ba nga ne suuf si léegi sañ saw na summar ñiku na
mooy nag suuf si boo ko xoolee léegi rafet na gàncax yi jug nañ tàmbali naa yay am xet am nañ xet yay am tóor-tóor am nañ tóor-tóor ba nga xam ne nag baykat yi moom amatuñ lenn lu ñuy sikki saa fekkee ne suñu tool nii moom jekku nañ tool yi subaak jàmm ñu góob si wala mu ngi ci seen xel wa zanna ahluha annahum qadiruna alayha borom bi nee na ma bett leen nag ay njëréer yebal fa ay njëréer xam ngeen njëréer ah yow yaa ngi ci biir kër ga day sant melaw naan bu subaalaay ñu ngo ndekete njëréer ñëw nañ wala sax nees taw bi yuur wàcc ataaha amruna su mbir ñëwal tool ya moo xam lay lan la ko ñëwal aw nahaara fa ja'alnaha hasida ka an lam taghna bil amsi nga xëy rek fekk lépp mu nekk hasid fa'il bi maanaam maf'ul li nga qatil bi maanaam maqtul mahsud mel nañ ko góob dara baaxatul ba mel ne tool yi musu fee nekk démb borom bi ci beneen bara mu ne da ngay jékki-jékki rek lépp nekk musfarra lépp mboq te ca njëlbeen mboqutoon nu mu demeloon daa nëtaxoon mooy daa wertoon waaye léegi jamono ji nii dende fa taraahu musfarra fii mu ne fa asbaha hashima xool baatu hashim mooy loo xam ne daa tooyoon ba yàgg mu woo lu mel ne am mbob suñu dana xam mbob ah léegi mbob la léegi bu ngelaw li ñëwee bu da koy sànni tazruhu riyah xam nga ci njëlbeen gi ni meloon ngelaw li bu ñëwee itam moom mënu ko tasaare waaye ci jamono ji fi mujj ni moom ngelaw bu ngelawee rek yàpp dem suñu borom yàlla nee na seen adduna ji ngeen fonk nii njëlbeen gi day rafet lool day taaru lool day mel na àll bi bu fekkee ne ndox maa ngi doog wàcc waaye xam nga fu muy mujjee fa asbaha hashiman tadruhu riyah wa kaana allahu ala kulli shay'in muqtadira daal di indi yi gën a sës ci adduna bokk na ci li nga xam ne daf fee rafet lool mooy almaal mooy lan alal lan mooy alal du moom dong ci la bokk neel ma xaalis ci la bokk ay suuf ak jur yu yëpp alal la lépp loo xam ne loo moom la rek te man caa sottaxandiku rek loolu alal la loolu mooy almaalu mbooleem xeeti alal yi moo xam ak jur la moo xam ay suuf la moo xam ay usine la yooyu yëpp nga boole ci walbanuuna ak doom yi nga xam léegi da nga amul njaboot xam nga lu mu doon nan loolu ñaari lu mu doon zinatul xayaati dunya lii nag dëgg-dëgg mooy taaru addina nit bu nekkee addina yàlla dogal mu am alal wala mu am ay doom ah addinaam day taaru lool sax waaye gis nga ñaar yii nii ndax day sax alal ndax day sax ay doom ndax day sax moo tax mu indi wal baaqiyaatu indi la yi nga xam ne day sax waxul wa saalihaatul baaqiyaat wal baaqiyaat as saalihaat yi nga xam ne day sax te doom yu baax moo xam julli juróom yii la nga xam ne moom day dem directement ci suñu borom yàlla ñu bind dafa la ko sa compte moom nekkut ci àddina ba nga naan day jeex yooyu xayrun inda rabbika sawaaban yooyu dëgg nag mooy lëggëm nag fa yàlla ci wàllu tiyaaba ni ndax alal ji kat man ngaa demee nga am lu la ci naqari alal ji man naa koy soppaliku mbugal ci yow fala tujibuka amwaluhum wala awlaaduhum innama yuridu llahu li yuazibahum biha seen alal yeeg seen doom yi bu mu la yëm de maa leen ci bëgg a dumaan alal ji daa mujj soppaliku mbugal ci yow nga xam ne léegi da nga koy jaamu far benn yoon tëlatoo julli tëlatoo daara yaa ngi ci alal ji suba ngoon doom yi tam kadaalika léegi daanaka sa alal ji lañ topp rek di ci def loo xam ne mënu ci dara nga xam léegi mbugal la fu mujj soppali ñu ngoo ku la ëppale alal bala nga ko woon a xam mooy ngay wàcc ci aéroport bi yor ay bagages yu bëri na nga fay yàgg boo ko teg yor wenn walis rek day dem moom fuqaraaw yi nga xam ne fuqaraaw muslimin dañ dugg àjjana lu yàgg gaa yi def fa
ñu leen di liggéey ndax dërëm bu nekk lañ ko liggéey waaye nag booy defee ne nag ñooña yàgg gañ fa yàgg noonu ñu leen di liggéey day tax maanaam dégg nga ma ñee ëpp leen ay daraja bu fekkee ne ñii ñuy liggéey ay waa àjjana lañ ñu liggéey dërëm bi nga ne koo dugal nga ne ca jàkk ci laa ko def koo dugal ca daal laa ko def dama ko saraxe sa mbokk yi laa jóg ñi xool di xool lépp baax bis boo noppee foofa booy bala nga koo xam waxi hôtel bii nii ci aéroport yi nga gis foofu xam dafaa yàgg lool ndax bagage moo bëri waaye bis bu jàllee te hôtel yi ma ngi di jëm mën na laa romb bu yàgg yem kon bul yaakaar ne ñu njëkk leen njëkk dugg mooy dañu leen gën a wayef moo tax ñoom dañu yor lu ñu seet waaye tekkiwul na dañ leen di ëpp daraja Seydina Aboubacar li mu yoroon ci alal kenn xamul nu mu toll Seydina Ousmane li mu yoroon ci alal kenn xamul nu mu toll Abdourahmane af li mu yoroon ci alal kenn xamul nu mu toll waaye ñun ñëpp ci yoon yàlla lañ ko def moo tax suñu borom yàlla alal yii ci boppam ak doom yi mën nga leen jëfandikoo ci lu neexaat yàlla doom yi yóbbu leen te daara yi jàngal ko daal moo ko avant nga faatu ñu toog di la ñaanal loolu koy wax dëgg yàlla dara ji rëy la nga am fukki doom ba ñaar fukki doom ñëpp toog di la ñaanal waaye suñu compte moom baax na di te yaa ngi faatu nga yaa ngi ci biir bàmmeel te bàyyi nga fii ci àddina ñaar fukki doom mën naa am sax ay xalaqaat lañ yor di jàngale lépp di ñëw ci sa biir compte sëñ bi loolu ñax na de ñax na trop sax yàlla mën na ko yàlla xëy almaalu walbanuuna zinatul xayaati dunia walbaqiyatu salihatu xayrun inda rabbika sawaba wa xayrun amala man sa yaakaar ci mu gën a bëree mooy albaqiyatu salihat ndax alal ji mën nga ci am yaakaar nga dem ba yàgg la nga ci yaakaar nu tas doom yi mën nga ci am yaakaar nga dem ba yàgg la nga ci yaakaar nu tas waaye albaqiyatu salih moom loo ci yaakaar nu tas bu fekkee ne yàlla tax na koy def boo fa demee insha allahu taala da nga ko fa fekk léegi nag adduna jeex na tàkk su borom yàlla subhanahu wa taala bëgg laa xamal ne léegi ni ma koy jeexale nii la adduna damaa jël ay montagne samp leen ñu teelan suuf si wal jibaala aw taada léegi ab xayma ba ngeen ko gis ab xayma nu ñu koy sante du am ñeenti koñ am buum boo xam ne fii dañuy jël ab daaj rob ci suuf daal di jël buum bi daal koy lan takk léegi su ma bëggee daaneel xayma bi lan moo ci gën a gaaw damay lan roj ci daaj yi lay sos ñu ngoog wa yawma nusayyiru jibaal bis na ñëw boo xam ne al jibaal ci boppam mu ñoo téyoon suuf si ñoom laa fi jëlee léegi portable bi montagne la dafa taxaw fi mu sampe gisoo ko am yaa ngi koy gis li ci ginnaaw nag yaa ngi ko gis li féete man yaa ngi koy gis fi mu sampe nag gisoo ko léegi nag su ma ko toppalee nii wataral arda barisa léegi suuf si fàng-fàngaara lay def léegi yëpp lay di lu tax dama ko bëgg a waajal moom suuf soosu noonu pour mu nekk foo xam ne fi laay attee jàng loolu wax ci suur paane fa yadaruha qaan safsafa doo gis ay nuux laa tara fiihaa iwajan wala amta mooy ay nutuwaat léegi fu xóota si nekkul lépp daa def ak ab pàkk dig tàkk pàkk mooy foo xam ne daa yaatu lool waaye mën naa am mu am lu fa sax bu dee tàkk nag mooy safsafa dara dafa sax loolu mooy wa innaa la jaa'iluuna maa alayhaa sa'iidan jurza léegi nag génn nañu àddina léegi ay montagne ñoo nekkoon ci àddina bi montagne yi suñu borom yàlla jële leen fi wa humilatil ardu wal jibaalu fa dukkata dakkata waahida fa yawma idin waqa'atil waaqi'a wa taral arda baariza ma dajale ñëpp la ko dale ci aadama ba ci ma mujj bind wa hasharnaahum waxul wa nahshuruhum de daa jëfandikoo fi'lu maadi mooy ñëpp laa dajale nga ne ko mbaa am na ko def mbaa du am alam nughaadir minhum ahada kenn baatu ghaadara ci arab mooy loo xam ne daa dem bàyyi fa dara ke lañ jëlee alxadru gi firi woor mooy koo xam ne tarakal wafa ke lañ jëlee alxadir gi firi ab deq nga xam ne maanaam yool mu bari moo fi bàyyi lu mel ne saaru dex lay doon borom bi nag nee na bàyyiwuma kenn ñëpp a génn léegi nag biñ génnee
niñ leen suule woon dañ leen suulaal ay daal ñëw bi dañ ko suulaal ay daal ah mbubb nag yéere nag tubay nag wa uridu ala rabbika safa ñoom ñëpp ñu exposé leen gaaral leen ci kanam sa borom yàlla jàpp ñëpp yow may leen tu'raduuna laa taxfaa minkum xaafiya ñëpp nekk ci yow moom baarizuun ñëpp dañ naan fàng-fàngaaral fu waay nekk ñu seen la tund nekkatu fi aw xur nekkatu fi wa uridu ala rabbika ñu nekk ay sàppe nag ndax foofu xel li nangu woon mooy bis penc day mel ne jaxasoo bi ñu war a nekkee ay sàpp wuru fa am waaye yàlla lépp da koo organisé maanaam ay sàppe lañ def sàppe wa uridu ala rabbika safa borom bi na daane lu ci daw laqad jitumuna léegi nag ñëwal ngeen ma kama xalaqnaakum awwala marra naa leen binde woon te njëlbeen nga xam ne kenn ku ne ba ngay juddu indaale woo tubay ba ngay juddu indaale woo ay dàll ba ngay juddu indaale woo mbaxana noonee ma leen binde woon awwala marra noonu ngeen ma ñëwale waate moo tax bis bañ ci kenn sol daal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na xufaat ay dañuy fàndaañu kenn du sol daal xurlan kenn ku ne lañ taggee woon ci sa ndéy lañ ca daggee woon ba ngay dugg néegu góor loolu day ñëwaat day dellusiwaat mbubb solo yonente yi ki ci njëkk am mbubb mum sol mooy sunu maam Ibrahima moom la ci yàlla njëkk jox mbubb mum sol mas na ko wax benn bi ay su naan ko loolu dama doy waar ay góor ak jigéen ci benn borom kenn solut yéere sallallahu ne ko mbir ma gën naa rëy loolu ay su ne kenn du tal loolu kenn sa fa xel du nekk ci naan ci daa sol yéere solut yéere doo ko tal ndax sentiment yi nii ñu war a lijjanti jaam ñi te xamoo foo jëm yow la hawla wala quwwata illa billah borom bi ne ñu bëri ci yéen jàppoon nañ ne maw'id bi du am bal zaamtum alla naj'ala lakum maw'ida yéen da ngeen a foogoon ne maw'id bii nii mooy rendez-vous bii ma leen jox nii ñu bëree bëri ci yéen foogoon nañ du am borom bi ne wa wudi'a al-kitaab kenn ku ne taalif ba sab téere nag ñu bëree bëri dañu yaakaar taalif bi yaa ngi taalif rek ndax li ngay wax lépp am na ñu koy bind boo soqatee fa ñu bind na ñoom boo soqatee loolu acte boo def ya'lamuuna maa taf'aluuna xam ne nañ ak sëqat xam ne nañ ay woŋ loolu kullu maa yalfizu min qawl illaa ladayhi dañuy jël son di jël ak kàddu dañ koy jël di jël ak lépp dañuy di bind rek moo tax ay jóor lay doon da ngay gis seen yëpp ñu teg leen woo bi al kitaabu ay jóor yu mag a mag lay doon kenn ku ci nekk xam nga ne téere yi am na ci boo xam ne yaa ko moom te fas yéene nga ko jàng moo tax ñu naan la iqra kitaabaka jàngal sa téere bi yow sa téere la moo tax nit daanaka rek bay moom moo xam li ngay wax ak li nga ndax yi ngay wax yépp ñu koy bind te malaaka yi ñoom loo wax bind nañ su borom yàlla nee na wudi'a al-kitaab léegi nag kàccoor yi nga xam ne fii ñoom xam nañ xel ne bi ñu nekk àddina ci ay kàccoor lañ ñëwoon téere yee dañ koo seen tiit lool ca la nekk ci biir wa taral mujrimiina mushfiqiina mimmaa fiihi maanaam li nekk ci biir téere yi moo dañ see tiit te ak see bu jot joxaguñ leen mi ngi mel ne kuñ jox ab convocation aw kii dong la waaye kon li nga déjà convoqué dañ leen dafay xaw ragal kii yi mooy lan dafa am lu kii du jëm ak yow loolu moo tax al mujrimiin nag la nga gis mushfiqiina mimmaa fiihi bu téere yi xasee ak nag bañ koy xool dañ koy jàng dañ naan yaa waylatanaa suñu tos kore fu mu nekk noo ngi koy woo mënul alquran bi maa li haada alkitaabi lii moom mooy ban téere boo xam ne laa yugaadiru saxiira wala kabira illa ahsaaha lu ndaw ak lu mag ak sëqat yaag wonku yaag wokkutu yaag lépp bañ ci biir xoolal tàmbale wuñ ci kabira wala saxiira lañ di tàmbale ndax ku bind saxiira moom dana bind kabira te bu fekkoon da ngaa ñëw tey jii ci àddina fekk benn société boo xam ne da nga ko bëgg a
lijjanti yu ndaw yi moom doo ko lijjanti yu mag yi ngay lijjanti borom bi nee na wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur wa kullu saghirin wa kabirin mustafar lu ndaw ak lu rëy lépp la bind lépp rek nit ci boppam ay mbiram dafa diis te gis nga téere yooyu noonu du ñoom doo ñoo leen seede suuf sii ñii yawma idin tuhaddisu axbaaraha mbooleem loolu ma sa def suuf day taxaw di ko wax nga naan ko waaw malaha mu ne bi anna rabbaka awhaa laha sa borom a ko wax yu kat li muy wax nii nga ne bii sa waay cër yi tàmbalee wax yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu yaamaluun làmmiñ day wax la nga doon wax ay loxo di wax la nga doon def ci loxo yi tànk yi itam noonu al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuun malaaka yi nga xam ne yàlla dalaa boole ñoom itam wa jaat kullu nafsin maaha saa'iqun wa shahid yaa bëri seede ñëpp di naan la yaa def di yaa def di yaa def la sa yaram bi wa qaalu li juludihim nga naan lima shahidtum alayna dëgg nag noo ngi leen di laaj yéen suñu yaram yi yéen suñu loxo yi yéen suñu làmmiñ yi lan moo tax ngeen nuy seede lima shahidtum alayna ñu ne ñun kat antaqana allahu alladi antaqa kulla shay ñun yàllaa nu wax loo rek wa xalaqakum awwala marra wa ilayhi turjaun suñu borom yàlla subhanahu wa taala nee na wa wudia alkitabu fa tara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hada alkitabi la yugadiru sagira wala kabira illa ahsaha amoon na ku baax koo xam ne dara wax ne saa suma xëyee kàddu gu ma wax rek damay jël aw xeex sànni ko ci boobu dafa amoon ab pàkk bu yaatoo yaatu boo xam ne dañ ko miire clôturé ko kàddu gu ma wax ne daal di jël aw xeex sànni ci biir di xool boppam wenn weer daal la fa dugg fekk fa xeer yoo xam ne fii bëri gum bëri manqué dafa dit suñu toll itam li nga xëy wax ko nii bu ñu la waxoon ne lii la bu ñu la joxoon téere bi nii da nga naan lii ko mu ci ndax da ngay wax di dem rek moo tax Umar ibn Abdul Aziz daan wax ne ku boole waale say wax ci say jëf da nga ko néewal sa wax yi ci sa jëf yi la bokk te gis nga wax yi ni bëree jamono ji nit ñi dañuy wax di dem rek defe ne wàcc nañ ko fekk wàcc nañu ko ahsaahu Allahu wa nasuuhu yéen a ko fàtte waaye yàlla mu takk na lépp léegi nag wa wajadu ma amilu xaadira lépp luñ jëfoon fii ci àddina fekk nañ lépp ñu teewal nag wala yaslimu rabbuka ahada borom nag du tooñ kenn moom xoolal att bi ni maandoo nit ku ñu indi àddina ne la am na malaaka yu ñu la booleel li ngay def day koy bind ñu wax la ko nga dégg ko gëm ko ne la suuf si ngay dox da lay seede ëllëg ne la sa cër yi da lay seede ëllëg ba nopp su borom yàlla mi la nar a seede moom xam na loolu lépp wax dëgg yàlla day ku yàlla noppi ci yow nga war a xam dëgg ne kii moom maanu la moo tax su borom yàlla bu noppee ci àtte bi ñëpp ay maasa ne alhamdulilahi rabbil alamin waa sawara waa ajal ñëpp ñooy maasa ci ne alhamdulilahi rabbil alamin wa qudiya baynahum bil haqq wa qiila alhamdulilahi rabbil alamin moo tax péncum suñu borom yàlla mi ni ko yàlla di ñett léegi dañ ci war a bàyyi xel bu baax a baax suñu borom subhanahu wa taala nee na bu ñëwee nag ba nga xam ne pénc mi nag taxaw na ba àggal nag bis boobu damay wax ñi ma daan booleeg ay nit daan ma booleeg yuñ daan jaamu ñoom dama leen sant dama naan leen naadu shurakaaiya allazina zaamtum ñi ngeen ma daan booleel damaa bëgg ngeen woo leen fii ci pénc mi ñi ngeen jàppoon ne man ñoom ñoo bokk nguur gi damaa bëgg ngeen woo leen ñu woote fa daa'uhum falam yastajiibu lahu ndax ñi mu ñëwuyu ndax xam nañ xel ne yàlla mu màgg mii taxawal bis penc yi ña leen daan booleeg ñoom ñooñaa juum wa yawmal qiyaamati yakfuruuna bi shirkikum bis penc képp koo booleeg yàlla day taxaw ne la maanaa li nga ma doon def du dëgg santuma la ko mboolem nit yàlla yi nga xam ne dañ leen di booleeg yàlla yawmal qiyaama buñ bëggee jàll yàlla da leen di taxawloo ñu weddi mbooleem lañ leen booleeg yàlla lépp weddi taxaw te dëgg la ñuy wax su boobaa ndax xam nga xel nit ñi ko ñëw di jàngale yàlla moos di wane màggu yàlla moos ak ni yàlla seddeeg ni màgge nga bëgg koo far jox cëru suñu borom yàlla moo xam ne bind asamaan la def bind suuf
borom bi nee na xanaa seetlu leen ñi ngeen may booleel maa ashhadtuhum xalqa samawati wal ard wala xalqa anfusihim maanaam bi may bind asamaan suuf tekki wuñ ko ba di ko seede waxu dañ caa bind daa ko ne seede na woo ma leen ko kuñ seede la woon mbir nag mooy fekki woo ko bañ koy bind bi ma leen di bind ñoom seen jëm bopp itam amul kenn ko dama ne la toll naa ci bopp xoolal maa ngi bind sànq di xoolal kenn koo xam ne seede nga sa bindu bopp bi amul tedd na sa bindu sa soxna ba ñuy bind ci moom doom doo yëg ne jamono ji ay tànk ci lañ toll wala ci ay bët lañ toll wala ci bakkan lañ toll da ngay jékki-jékki rek gis maanaam ñu ne maanaam tey jii la war mat amul kenn ku ma seedaloo bindu bopp bi ndegam nag bàyyi bind asamaan ak suuf séddaloo ma ko kenn ba ma leen di bind yéen tam séddaloo ma ko kenn kaay ngeen lijjanti loolu muy naadu shurakaai alladina zaamtum fa daahum falam yastajibu lahum wa jaalna baynahum mawbiqa benn yoon la ci alquran mawbiqa mooy sama diggante ñi ma daan bokkaale ak ñi leen doon bokkaale damaa jaar ci diggante bi maanaam ab sawara loolu moo tax kenn ñu mu ta wax wara al mujrimuuna naar kàccoor yi jàkkaarloo ak sawara gis ko nii mu wóor leen ne fii lañ nar a dugg wa zannu annahum muwaqiuha walam yajidu anha masrifa dara mën ta dox seen digganteeg ñoom sawara bi penc bu ko yàlla saa borom di indi ci ma bu doy war lay ñëwee sallallahu alayhi wa sallam ne sawara buñ ko booleeg malaaka yi koy indi juróom-ñaar fukki junni malaaka maanaam ñoom ñooy indi sawara juróom-ñaar fukki junni malaaka di ko indi ci ay càlla la menn malaaka mu nekk junni càlla la yor loolu soo ko calculé ñeenti milliards la lay jox ñeenti milliards yi malaaka ñooy indi sawara menn malaaka rek doole ji ko yàlla jox menn malaaka nga jël ñeenti milliards yi malaaka ñuy ñotti sawara jing ko di ko indi ci penc mi loolu moo tax bis penc sawara bu séenee gaa yi nga xam ne ñoo xam ne teel nañu ci biir lañu war a dugg idaa ra'athum min makaanin ba'iid bu leen séenee bu sore sori xam ne gaa yi ñoo war a dugg sami'u lahaa taghayyuzan wa zafiira dañuy dégg muy bëmb sawara day bëmb ngir yàkkamti gaa yi wa idaa ulquu fiihaa bu ñu leen ko sànnee fekk ba ngeen dafay sànni makaanan dayiqa barab yu xat-xat dañ dugg ba nag muqarraniin nga jéng leen foofee nag daaw hunaalika subuura taskare lay daal taxaw ñu ne leen laa tad'u al-yawma subuuran waahida wad'u subuuran kasiira wallahi boo jàng alquranul karim léeg-léeg day mel ne yaa ngi jàkkaarloo bis nañ yàlla xam na ko te suñ borom bisam boobu ni mu ko réeléeg ni mu ko màggale dafa jéggi dayoo ma nga ne mboolem saari suuf yëpp daal la ci wax tàmbalee ko ci xiyaama booy dugg mu tàmbalee di wax da cee giñ sax moom foofu da cee giñ man loolu lay boo fay jàng dafa doy waar yàlla muy giñ ci bis bi laa aqsimu bi yawmil xiyaama la wax maa ngi wàcc bis bi loolu la yàlla wax foofu nga dugg di sooratu naba yi ak wal mursalaati daa giñ lu bëree bëri wal mursalaati urfa fal aafisaati afa wan naasiraati nasra fal faariqaati farqa fal mulqiyaati zikra daane lan innama tuu'aduuna la waaqi' li ma leen di dig dama am nga dem tuur mu ne wa tuur maa ngi giñ ci daj wa nga xam ne fa la Muusaa taxawoon di wax ak man wa kitaabin mastuur di giñ ci téere yi nga xam ne ñu ne bind fi raqqin manshuur di giñ ci albaytul ma'muur di giñ ci asamaan fi wa saqfil marfuuc di giñ ci géej gi buñ ko taalee wal bahril masjuur lu muy giñ inna azaaba rabbika la waaqi' maanaam bëggalum yàlla faaw mu am te kenn mënu koo fanq maa lahu min daafi moo tax bis penci laa ilaha illa allah li ci doy waar mooy xam gi ngeen xam maa ngi yéen ci ne faaw dañuy fekk loolu moo ci doy waar maanaam moom daa amutoo teggi for force zalika yawmun majmu'un lahu nnaas wa zalika yawmun mashhud nga ne lu tax ñëw mu ne wa maa nu'axiruhu illa li ajalin ma'dud yonente bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw na ci benn barab di julli ba yàgg muy dox ngir julli gi ba yàgg mu taxaw bi mu noppee ci julli gi dane man day tey jii
maanaam sawar lañ teg sama kanam wan ma ko ma jàkkaarloo ak moom am na bis boo xam ne àjjana lañ teg ci kanamam neen bu mu ca yuutu woon danaa tiir te benn doom su ma ko jëloon ci garab yi ma doon seen waa Madina yëpp benn doom bi mën nañ cee lekk moo tax ñi nga xam dañ koo gëm dëgg wa bil axirati hum yuqinuun ñoom dañoo am yaqiin ci àllaaxira ñi gëm yàlla ñëpp dañoo ragal yawmal qiyaama borom bi ne yasta'jilu biha alladina ñi ko gëmul doo nga koy yàkkamti waaye walladina amanu mushfiquuna minha ñi gëm yàlla ñëpp dañ ko ragal amul kenn ku gëm yàlla ku ragal yawmal qiyaama ñi ragal yawmal qiyaama yàlla daa ñaaw ñàkk ragal kallaa bal laa yaxaafuuna al axira borom bi ne yéen xamu lan moo tax ragalu leen àllaaxira bal tuhibbuuna al aajila wa tadaruuna al axira bal tu'siruuna al xayaata dunya wal axiratu xayrun wa abqaa addina yàlla da ko ñàkkal solo ba nga xam ne wallahi alladi laa ilaaha gayruhu ku jàng alquran man a addina mën ta fekk ci yow dara xool sallallahu alayhi wa sallam koo xam ne sëñ bi maanaa tey yaa ngi saxaabi bu ñuy wax Aboubacar yor alal judul jeex Ousmane yor alal judul jeex Abdourahman ibn Awf yor alal judul jeex ba noppi ngay fanaan foo xam ne soo yeewoo sa fii day màgg di am ñaari weer ci sa kër kenn du fa tag Omar mas na koo xal ba yàgg muy jooy mu ne ko looy jooy mbaa da nga si sàkk ci diine ji mu ne ko déedéet waaye damaa yaakaar ne Kisra ak Kaysar léegi am war nga koo mën a am mu daal di siggi daal ne ko maali wala dunya man moo jëlee àddina maali wala dunya ne ko man xanaa xamoo ne damaa mel ne kuy tukki koo xam ne damaa ñëw ba ci ak garab may noppalu diggante baa fay noppalu wala jugaat dem loolu dong laa am ci àddina moo tax sallallahu alayhi wa sallam faatu na génn àddina bàyyi bor te kat lébu ko ab jullit ab yahud ko lebal ndax xam na ne bu ko lebootoon jullit ba nag da koy bàyyi waaye ab yahud la ko leb te njël la doon leb njël ci biir këram man de xaw ma ci kaw suuf si nitu yàlla ku bëggul àddina xaw ma ko ci àddina maanaam koo xam ne si maanaam daa bëgg àddina ci xolam bi xamul loolu moom lu muy jëriñ laa xamul bis penc bu taxawee ñi nga xam ne dañoo jaaroon fii ci àddina buñ leen laajee ñaata fan ngeen fi am dañ naan benn fan li te gën a ji bi wax mooy ñaan fukki fan id yaqulu amsaluhum tariqa illa bisu ñoo nga benn fan sax la wax illa bisum ila yawma xool bis penc ba xool addi bi tàmbalee lañ kenn xamul ñaata ñoo fi jaar maam aadama jóge fi nooxe nekk aw nitam jóge fi Hóodi nekk aw nitam jóge fi Lóot nekk aw nitam jóge fi booy jàng afaan ñi fi jaar kenn ko xamul tollam bàmmeel yaa ngi fees dell man de waxuma la bàmmeeli addina bi waaye bàmmeeli sa dëkk bi nga xam donc la fa nekk ci nit ñoo xam ne yow da nga leen a xam nga xam wóoral ñi fii te man damaa jaaxle ci sama bopp jaaxle sama bopp ndax jaxalo ma ci ñeneen waaye man li ma xaw a jaaxal sama bopp mooy man xama suma xol bi dafa xamu nu deme noonu waaye da ngay dugg ci ay armeel sëñ bi daanaka du ko yëg loolu sëñ bi tawat bi wér la suñu dugg ci barab boo xam ne si ay junni nit ñoo fa tëdd amoon na fa ñoo xam ne ay millions ak i milliards bàyyi ci ay crédit ji nga dugg ba génn man na nga dugg yoonu génnewaat yëgu ci dara billahi da ngaa tawat wallahi da ngaa xewa ne ma fekkoon ne feebaroo dara da nga soppi aw doxin de ndax mbir yi ci boppam faw nit ki mooy jubbanti boppam wax naa ko keroog sëñ si xam ñi xam moom laa doon wax la xamu kenn fu mu doon ma ne ko gis nga àjjana ci boppam yàlla da koo def muy payu koo xam ne noppi na ci boppam li may gën a tiitloo nag lenn la mooy malaaka yi nga xam ne ñoom duñ fet te buñ lay waaj a faat fekk da ngaa doonoon koo xam ne fii ñaar doong lañ lay wax ñaari baat benn ñu ne la yaa ayyatuhan nafsul mutmainna dégg nga ne malaaka dana ñëw kiim la naan yaa ayyatuhan nafsul mutmainna te sa nafs bi nekkul mutmainna xalaatal ci loolu te heure bu nekk mën naa ñëw malaaka yi dañ fenn dañu wax lu dul dëgg dañoo fekk mukk nga nëbbuwoo ci sa bakkan bi nga topp ko ba noppi nga naan la yaa ayyatuhan nafsul mutmainna du sotti moo tax kenn ku ci nekk rek na xool bu baax a baax man de yàlla xam ne léeg-léeg sax dama naan wax ci moom maanaam bu fekkoon nag ko mën a bàyyi complètement dama koy bàyyi ndax booy wax day mel ne ngaa jot yow day mel ne da ngaa sotti maanaam mel ne daal ku napp ci sa bopp ba pare
te defe yu bëree ay sugu yoo xam ne kenn xamul nu mu toll ba mën naa da ngay wax lii nag doo ko di ci yow nga feebar àllum neen sa yow li ngeen déggoon bopp naa da ngay fay atamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum waaye léeg-léeg da nga naa xanaa daw sugu si yàlla bi doo la de delloo si mun asdaqu min allahi xadisa waaw loolu dafay loolu maanaam loolu ak ñaan la bu dee lu njëkk bi yow yaa wax sa borom ne fa rabbana yow mi nga xam ne yaay boole nit ñëpp innaka jaamiu naas maanaam da nga dajale di ñëpp ci bis boo xam ne si sat nik li yow mi laa rayba fiihi ci dog déedéet ay jeexagul rabbana innaka jaamiu naas li yow mi laa rayba fiihi inna allaha laa yuxliful miiaad inna allaha laa yuxliful miiaad mooy yàlla du faussé ab dël bu dee allahu moom ni mu tëddee man foofu yàgg naa ko xool ma ne waaw fii moom lu tax yàlla tàmbali saar yi bu isib soxla xam nga isib la soxla lu mu tëddee noonu man na daane allahu laa ilaha illa hu daane la yajma'annakum man lan moo tax ñu jiital allahu laa ilaha illa hu rek daan ci noppi rek daa jiwali ko de maanaam loolu moom dama jël yàgg nga xalaat doonte xam naa li muy teg man a yàlla saxal bi mu saxal ak uluhiyaam wane ne amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul moom ba noppi daan ci noppi rek daan ne danaa leen dajale yawmal qiyaama la yajma'annakum ila yawmil qiyaamati laa rayba fiihi daan ne kenn gëntu dëgg yàlla ci li muy wax wa man asdaqu min allahi xadiisa man naa am xëy na daa bëgg a jàngale ne ku indaale tawxiid da nga mucc man naa am loolu bëgg a jàngale li tax mu jékki-jékki daal ne allahu laa ilaha illa hu da ciy jógee foofu saafara ne la yajma'annakum ila yawmil qiyaama man naa am loolu la ndax yonent yàlla Muhammad moo ñu jàngal ne yawmal qiyaama ku ko ñëw indaale fa bàkkaar yu toll ne fekk suuf bi bi yàlla xoolee xool gis ne bokkaale néewul ci dana la indi lu toll ne fekk suuf si njéggal moom ñett nga ko jàngal sallallahu alayhi wa sallam man naa am xëy na loola la ala kulli xaalin man addina laa nekkoon fii dëgg ci yéem waxtaan far dugg fa laaxira waaye man bi may toog fii di wax moom addina dong laa doon jàngale laa bëggoon noonu ñu xam woyof gi mu woyof noonu ñu bañ koo jox jenn yitte ji daal dëgg la nag maanaam kenn du ko fàtte naam waaye yitte ju rëy ji moom jëru ko de yàlla xam ne ni jëru ko maanaam ndax xalaatal bis bi nga xam ne sëñ bi maanaam ci la ñuy dindi sa yére yii yére yii nga daan sol laa dindi ko ba noppi dindi itam damay bañ a jàll waaye daal doo sol dara daal ci gàttal ñu teg la foo xam ne sëñ bi maanaam ay nit la tiim di sotti am ndox fanaana ci morgo moom moo gën a doyati waar moom man foo xam naa li ko woyof mooy waaye moom da dundutul moo tax xam naa fanaan ci morgo nga dañu daan fanaane glace nga mel ne sëñ bi maanaam mbuusu glace xëy ko njëkk jubluñ ci lu koy bañ a yàq noonu bañ a yàq noonu la ci jublu nit ci boppam moo doyee di rek waaw nit ci boppam rek moom la ay mbiram sëñ bi maanaam woyof boo xam ne si moom nag moom loolu da ko nangu boo ko kenn waxee itam waaw na ko xamal moom na ko xamal ko foofu nit na mu la fay sëñ bi pour yéega déedéet loolu nangu ko moom waaye noonu la tëdde moom yàlla xam na ne bala nga ko wan xam mooy nga tëdd di nelaw bala ngaa tëdd di nelaw da ngay summeeku mun nga dégg nag tàllaloo nag parce que yeneen di xaar nelaw nag loolu ni mu doy waar xaar nelaw ndax da ngay gëm lu ne nga koy jéem a def ngir nag ndax mu doon nelaw su boppam faaw nga xaar ba nelaw yi ñëw nelaw moom tam gën a doy di waar nga jékki-jékki nag kan dëgg la ci gën a doy di waar mooy ngay génn te li ngay génn si mooy yow man koo nekk li te wóor na wóorul yàlla ne am na foo newoon fu bokkute fii nga dëgg te léeg-léeg nga gént goo xam ne fii ak gént moom tam lu koy waar la moom tam xam naa ne yàlla da ci jàngale ne bis tey lu am la rek léeg-léeg nga gént loo xam ne fii da lay wóor ne lii moom mi ngi ci sa kanam da nga ci àggut rek te bu agsee itam na nga ko génte woon noonu lay defee dara du ci wute maa ngi koy nett li mel ni mbokk fekk daa am gént bu mu géntoon ba ñu nekk suñu faas ma dugg fee di jàpp ba yàgg rek sama fi ne lépp ca gént gi nam ma ko waxe woon booba noona maanaam mënuma ko woon a firi
moom mënu ko firi waaye daal bind gi daal fireeku ba ne nag la ñaaral ma ñëw toog ne ko mën ngaa fàttaliku loo ma sa gént mu ne moom moo ko nettali dem la wala quwwata illa billah maanaam gént moom tam ci mbir yi doy waari ci la bokk te lépp kat yow mi yaa koy def yow jëmu ji yaay jekki-jekki rek nekk ci beneen alam nekk ci beneen monde te lépp nag yaa koy def di yaay yeewwaat yaay gént yaay nekk ci keneen ba yàgg nga ñëwaat léeg-léeg nga dem ba ko sant jóg koo xam tiim na maanaam lu war a lekk loo xam ne wóor na ko ne tibb doo nga def mu far yeewu xanaa boo yeewoo sax am bis bépp loolu mooy def ci sa bopp ab soos la xam naa ne ab soos la léeg-léeg gay la di la dat maa lu raglu de boo tiit bi day def da nga yeewu ba nag bis bépp bis affaire bi day def moo lay xamal ne da ngaa yéeme de yow nit da nga xamul sa bopp rek moo tax wallahi boo soo góorgóorloo fexe ba mucc ci sa bakkan bii ay yim lay digal fexe ba saytaane nga daw ko ak li nga xam ne moom la lay sant góorgóorlu ci yàlla digal di kilifa nga de da nga ko xamul rek man nag defuma la kilifa yàlla la def kilifa yàlla mel ni def ngay xalifa ci kaw suuf da nga xam su bopp rek wallahi nit ñi dañoo xamul seen bopp rek waaye nit ni koy fi ko yàlla teg bindal ko asamaan ak suuf bindal ko ay xara ci béy ki fas ci mbaam ak sëñ bi loolu bindal ko kooku sëñ bi yàlla la yël na ko de lool sax lool moom kay démb damaa dégg benn borom xam-xam bu wax lu doy waar mu ne xoolal si nga xam daa jël aw fas dugal ko ci wudd xam ngeen wudd di ko jox pepp muy lekk lu gën ci fas pepp ak ripaas pepp nga di ko jox pepp waaye nag daa am lu tax daa am bis boo xam ne da ngaa bëgg a bokk ci kursu daa am bis boo xam ne da ngaa bëgg a bokk ci kursu sa daa bokk ca yooyu kursu moo tax nga wudd ko di ko jox muy lekk maanaam nga di ko sang buñ demee ba ca bis ba nag nga génne ko nag nit ñi xool ko mu taaru lool moom itam mu yëg ne tey jii moom daa am lu mu war a def bi nga ko indee nga boole ko yeneen moroom façon bi nga yëg ci kawam bi dàq sëñ bi fas yi dalay dawal maanaam di la dawal di wane ne maanaam maa ngi doon am sant bu baax ci li nga ma doon jox dugub ji maanaam yooyu yëpp maa ngi koy ba di def noo xam ne sëñ bi léeg-léeg nga jël dur xiir nga xam day daw ba nga sant yàlla mën naa am sax mu jël première sëñ bi xoolal fa xam ne bindoo ko da nga ko doon jox ripaas dong ay doon ko jox dugub dong te bañ demee ba la nga ko doon yaakaare ñëw la taxoon nga di ko defal loola ñëw mu wan la ca loo xam ne sant nga sa borom yàlla bind la yow jaam bi di la jox ngay lekk di la jox ngay naan te dara wadu ko lu bëgg nga jaamu ko rek moo tax inna insaana li rabbihi lakanuud borom bi daa indi ay fas wala aadiyaati maa ngi waat ci fas yi nga xam ne dañuy daw ba bu xaa bay xëxët ñu ni dàq ñuy daw bay xëxët fal muuriyaati maa ngi waat ci fas yi nga xam dañuy taal dañuy kocceel xaddaxan dañuy dal ci kaw ay xeex terñeent génn fal mughiraati subha maa ngi giñ ci fas yi nga xam ne dañuy jékki-jékki rek songu ab dëkk ci ëpp suba teel fekk gaa yi nelaw njëkk ba pënd bu rëy fa afar na bii naqaa dal ca digg mbooloo ma boo foo fapp na bii xamul mi gi inna al insana li rabbihi lakanuud ñi ta ñàkk jom ñi ta mën a wedd xéewal yàlla yi kanuud mooy jaaxidu ni'ma wa innahu li xubbi al xayri la shadid ku bëgg alal la moom nit parce que lool nag wa innahu ala dalika la shahid moo jiit kanut boobu mu doon dafay wax nga di ko dégg daara doxut la lay wax daara doxut mi ngi noy bu baax a baax la bañut pëttut moom daal amul benn problème waaye boo ne ma jamono ji daara dox maanaam moom daal moom kanut la léeg-léeg mu am xéewal yoo xam ne way ndeysaan du ko gis sax du ko gis li nga xam ne moom la ko yàlla defal ci ay xéewal su ci toogoon di ci xalaat rek du ñàkk dara sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xam ne da ngaa xëy am dépasse ñu dajaleel la maanaam dépasse sa bis nee na day mel ne fakka annama xizat lahu dunya addina jëpp dajale nga ko
koo xam ne xëy nga ab bis yàlla da sa yaram dara jotu ko sa njaboot gi dara jotu leen ba noppi nga am loo xam ne mën nga ko dund ci bis leen fa ka annama xizan lahu dunya daa mel ne at mi jëpp jox nañ la xanaa xam nga ne lu doy nit yomb na li fi nekk ci àdduna mooy xir rek xir ak bëgg dajale waaye lekk ba tey sëñ bi jaamu yàlla yomb na de yàlla defal tawfiq wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin